tudd xam naa ne ci gëmmentu laa ko bi dégg képp ku ko déglu sa nopp gudd kenn bu la laaj sa kay su tudd ma ne soo bi ne ba bay laa ko bi dal na nga jël ba bi doo bi dugg bandi bi bandi bul kale nga toog ko pare nga bi yóbbu benn sàcc ay ko bi ko lekk sa laa bi gis sa moom dégg naa ko gudd ma ne koy sàcc boy fii am na samba boy am na góor am na teg ka ci biir man nekk am intellect man nekk bu di sana fépp di nekk bu di dund baat bëri ca benn kàtt kara ñu ngi ko def di raja ak seen sa bu du mën a tara wax feneen dama bëri tali bi di taxaw bi dina laaj kara ñu ca benn kàtt kara ñu ngi ko def di raja ak seen ku fi naka man dala bu nga gudd ba mel man dala ba ma moom yaa tout le monde bu dee temps mooy lii la ñu leen foowee déggu tout le monde jàkkatu baaraam bu dee temps mooy lii la ñu leen foowee chasse ko su ma nee deux chasse ko su ma nee un chasse ko su ma nee trois un deux trois dolli Katsande Capitaine Zimbabwe ici je ne le go Katsande Capitaine Zimbabwe tout le monde go Katsande Capitaine Zimbabwe Capitaine Zimbabwe complexe no fuck yana bu dee bandi yana ganaamu Faramaré la bailen no may naa ko samay mbër tàmbale la ci bu jox sama war ak wax ko jóg ba ci jël la sama seen sa ko ama ba de boy may naa ko daw ko di jàngi ni la ñëw fii jëri bay be ganaa jàpp ko bu réew te bu koy wax ci man la bon nekk fa ana ko di ko di may naa ko happy sobero may naa ko ñaa aka bar may naa ko ñaa mbër bu xel bek galamatu jamaam tout le monde temps booy lii la ñu daan foowee dégg ba galamatu jamaam ñamkatu baaraam bu leen mu teg temps booy lii la ñu daan foowee chasse ko su ma nee deux minutes chasse ko su ma nee un minute chasse ko su ma nee trois minutes un deux trois dolli ma iba mal ak yooyu Katsande Capitaine Zimbabwe dégguwa leen Katsande Capitaine Zimbabwe dégguwa leen Katsande Capitaine Zimbabwe Katsande Capitaine Zimbabwe baye on bëgg xaw loo bëgg nga xaw il faut Galsen boo amee wan li digal bi moo tax yi moo tax ma déglu rap 2007 ak boobu benn bi rap Galsen boo amee wan li digal bi def moom moo tax sama war di kaw di des saa yaa ngi leen di bruit pour wan lyrical sama gars yi li mooy hip hop Galsen c'est la solidarité bi moo fay su ñu ñëwoon di jouer du absence artistes yaa ngi fi te ñoom ñëpp am talent man su ma sañoon benn son rek laay jouer benn kese parce que lii mooy rap Galsen bu fekkee d'accord ngeen di solidarité rap Galsen yéen ñëpp seen loxo si kaw koy gis yeah c'est ça la famille les gars moi je suis fier de vous c'est ça la famille est-ce que d'accord ngeen ci lii am na yeneen artistes yi ñëw ay flow yu différent